sa tet koor gi tey metti na de koor gi saf na naaj bi tàng na ndumbe yow xanaa doo dem marché yow ban heure moo jot 9h man maa ngi naan tisbaar moo jot ndekete 9h ci suba moo jot Bonjour, Alaaji Mbuluxu, yeewul anamu ndogu daa jot Jackson yow Jackson biiru maafe la moo tax ngay yàq samay nelaw yow koor gaa ngi metti ma tëdd sama buntu kër di dàq koor nga may yee Jackson ana maandu mais Alaaji Mbuluxu fi ngay nelawee mu wóorul c'est pas sûr wóorul avec les chiens qui traînent par ici y a des gunóor aussi mën nañoo dugg sa bakkan wala sa gémmiñ xool ko mu naan ma yaa dee gunóor edee mbóot ak biiru tiga degeen bi yow Jackson biiru maafe lu la teree maandu ferme-la Alaaji Mbuluxu je t'ai déjà dit d'arrêter de m'appeler biiru maafe waaye bàyyiwuma ko laa la wax maa ni Jackson biiru maafe biiru tiga dege biiru dëxin Alaaji Mbuluxu j'en ai marre ci lii je vais voir le chef de quartier mon nom c'est pas Jackson biiru maafe chef de quartier ndaw na demal ci procureur soo mënee yaa yàq samay nelaw mën na la biiru maafe xool ko muy diree ko ak taatam yu tàpp yi waa Jackson mi est-ce que moo ngi woor sax ak déqam lu rëy li man koor gi sax laa mënul continuer xaaral ma ñëw dem hôpital uti certificat médical comme ça yàlla suñu borom xam ne mënumaa woor bon góor gi def nañu analyse ba pare ins bi moom sa yaram daanaka. docteur jarul ngay eggali man xam naa ni mënatuma woor defal ma certificat yooyu noonu di wane ne mënatuma woor bu ko defee suñu borom xam ni bëgg naa waaye mënuma woor. non góor gi li nga ciy xalaat sax amu ci. yow kay sa yaram daanaka macha allah. tu es un vieil homme mais yaa ngi mel ni xale bu am 20 ans. docteur 20 ans ak 5 ans laa ci yemale bul dugg foofu waxal ci feebar bi ak ñaata fan laay toog duma woor. bañ a woor góor gi yow tu es capable de jeûner dara jotu la mën nga woor de mais góor gi koy ciipatu yow laay ciipatu ak sa kanam gu wow di mel ni plate mayonnaise. ah bon da nga may xas. lève-toi tu dégages de l'hôpital infirmière kaay jox ko benn piqûre kaay piqûre ko balaa muy dem. lan piqûre asbunallah infirmier bu ñëw de. fan su suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj